Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. mu wax ko yonent yàlla Moussa alayhi salaam ni ko dinañu dem ba zaman ñëw ñu di ma àtte kon su ma njëkkoon bind suuf dina dem ba ñu may àtte xam nga lu ñuy wax dañuy wax daa nun xam nañu yàlla kat dëgg la borom kàttan la waaye dafa bind suuf ba noppi soo ko ci mën taxaw pour sànni asamaan yi waaw kon bu bindul woon suuf du am fa bu taxaw yàlla ni dinaa wane ci sama xarañ ni soxlawuma taxawaayu suuf soxlawuma taxawaayu asamaan moo tax dinaa tàggat sama ay nit ci lu leen neex ñu taxaw ci waaw bu leen neexee ñu taxaw ci ngelaw li te kàttanu yàlla moo ciy feeñ bu leen neexee ñu taxaw ci ndox mi te kàttanu yàlla moo ciy feeñ bu leen neexee ñu nekk ci jaww ji duñu laal suuf duñu yëg kaw te kàttanu yàlla moo ciy feeñ yàlla ni bu leen neexee même nu bëtt suuf si te du leen gaañ bu leen neexee nu bëtt asamaan te du leen gaañ ma jàngal ci ni ndegam ñi ma defal cër ñoo mën loolu su ma laag man yàlla waaw kon kooku hikma la bu muy delloo si ci nit ñi waaye malheureusement du ñu ci bàyyi xel waaw moo tax yàlla bu jëlee yonent jox ko mu'jiza boobu yàlla daf ci jaare pour wane boppam waaw yàlla daf ciy jaare pour wane boppam waaw bu jëlee wali jox ko karaama boobu yàlla daf ciy jaare pour wane boppam moo tax benn bu ca nekk feeñu waayu yàlla benn bu ca nekk aussi yàlla daf ci jaare pour wane boppam su ko defee loolu la mu bëgg gën a dëggal ci xolu doomu aadama yi mooy doomu aadama yi gën ko bàyyi xel gën bàyyi xel puubaaram moom yàlla ndax yàlla soxlawul koo xam ni dafay dund ci li ñoo tuddee manque de certitude mooy kiy dund ci di dute ndax yàlla nii ndax yàlla na ndax aljana am na ndax safara bi ndax fu muy mujj yàlla dafay dem ba ni malaaka yi nañu dajale sa dossier ëmbal la ko jox la ko ndax daf la jëppi su ko defee sa benn jëf dootul yëgati sa benn jëf dootul yëgati. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.